jamono fi la mburu bi tàngee fi lay xayam-xayame xibaar yu warte leer ci bile jamono dafay gëstu ba mu leer mu soog la ko jox moom xibaar yu warte leer ci bile jamono restez toujours informés sur SeneInfo xibaar yu warte leer ci bile jamono restez toujours informés sur SeneInfo xibaar yu warte leer ci bile jamono fi la mburu bi tàngee fi lay xayam-xayame xibaar yu warte leer ci bile jamono ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam yi nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 500. Chers fidèles amis internautes de SeneInfo.net et SeneInfo International, bienvenue dans notre émission jotaayu SeneInfo. Donc comme ni ngeen ko xamee dañuy ànd ak yéen suba su nekk daal di leen dégtal lu gën a fës ci bopp yéenekaay yi buñ sa noppee nag daal di ñëw ak yéen ci les points d'actualité les plus phares lu gën a fës rek ci réew mi wala ci bitim réew mi. Alors ni ki tey ji jeudi le 10 avril 2025 dinañu waxtaanee suñu point d'actualité les plus phares jëm ci génnum àdduna kii di Mamadou Badio Camara nekk président du conseil constitutionnel. Également dina ñëw ci li nga xamante ni moom mooy résumé du conseil des ministres niki démb mercredi le 9 avril dinañ ci daal di ñëw. Également dinañ wax tamit ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum point de presse du parlementaire démb de l'opposition parlementaire ni ki démb seen point de presse boobu dinañ ci daal di waxtaane. Également dinañ waxtaane ci li nga xamante ni moom mooy report de la séance de questions d'actualité foofu la ci assemblée nationale dinañ ci waxtaan également. Donc li moo nekk tey suñu point d'actualité les plus phares ñu daal di fas yéene waxtaan ànd seeg yéen fidèle ami internet de SeneInfo.net ak SeneInfo International si suñu jotaayu SeneInfo. waaye xam ngeen ni duma wéet ci plateau bi ndax dama ci ànd ak doyen Ndof. doyen ñu bàyyi la nga nuyoo ginnaaw bañ la dalalee. waaleykum salaam soxna Fatima maa ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu itam mbokk internet yi nga xam ne dañuy bàyyi xel rek saa su nekk suñ différentes plateformes yi muy nekk SeneInfo.net mooy site bi wala boog SeneInfo International ci li nga xam ne mooy chaîne YouTube bi ak it ci réseaux sociaux yi Facebook Instagram lépp rek ci SeneInfo.net wala SeneInfo International ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi nga xam ne kon ñu ngi koy topp di amaat mbégte bu baax di leen dégtal jotaayu seen. Alors di am mbégte également doyen. Donc dañuy daal di dem suñu première partie wu jotaayu SeneInfo dem ci lu gën a fës rek ci suñu bopp yéenekaay yi ñu daal di si ànd ak suñu partenaire bi di ICFA Institut. Alors ICFA Institut nag ñoom nag daara la wala école en ligne bi nga xamante ni dañ lay jàngal Alquran Karim jàngal la sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal la tamit langue arabe bi nga mun ko bind waaye tamit nga mun ko wax jàngal la bépp enseignement religieuse bu
soxal diine islam ànd sek nag ak le professeur Mouhamed Mountakha Sakho ak équipe am yi ñu leen di xaar ci seen lien bi di www.almadinauniversity.com bu ko defee ngeen mën a inscrire ci lien boobu rek ngeen mën ci jàng donc ñoom ils sont disponibles partout fépp foo mënti nekk rek dans le monde rawatina ci Europe rawatina ci États-Unis Sénégal fépp foo mënti nekk ci àdduna bi rek mën nga inscrire ci li nga xamante ni moom mooy seen lien boobu di ICFA Institute bu ko defee rek ngeen mën a inscrire ñu mën leen valider ngeen mën a jàng foofu la ca ICFA donc dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi ma bàyyi rek doyen mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi. waaw soxna Fatima dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy 24 heures ñoom nag dañoo en tout cas fësalaat ci li nga xam ne kon mooy seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy ay réforme muy ay coppite yoo xam ne nag war nañ ko indi lu mel ne recrutement souveraineté pharmaceutique nationale mbirum digitalisation jëmale ci li nga xam ne mooy santé publique te nag ñu ne tax na ba njiitu réew Bassirou Diomaye Faye jël na ab rendez-vous ak sénégalais yi ngir nag ay coppite yu am solo yoo xam ne war nañ ko indi ci wàllum secteur bu santé wante itam ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall di xam ne nag Sénégal entamé na ay pourparlers maanaam ay waxtaan ngir mën a intégrer loolu ñu naan BRICS muy nag ab groupe boo xam ne kon 10 pays la te sax dañuy daje annuellement ci li nga xam ne ab sommet la mu ne nag kon lii di Sénégal daal mu ngay waxtaan kon ngir xool num ca bokkee soxna Fatima wante it fësal nañ li nga xam ne mooy génn ko àdduna xalif général bu li nga xam ne kon moom mooy Yoff Layène di nag Mamadou Makhtar Laye ak nag ko uutu ci jal bi muy nag ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Laye soxna Fatima. alors ñu daal di dem ci l'observateur mu ñëw ñun nag ci xët bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy génnum àdduna kii di Serigne Khalifa Serigne Makhtar Laye Thiaw bi nga xamante ni ki mardi jàpp mercredi 9 avril ci la génn àdduna nee nañ nag Yoff nag daal di nay ñàkk faar bu gën a rëy dem gis nañ ni que ay autorité étatique waaye tamit ay figure politique yu bokk ci kujje bi wala ci pouvoir bi ñëwoon nañ jaale si li nga xamante ni moom mooy communauté yoffeen bi waaye également tamit gis nañ ni que communauté religieuse musulman yi waaye tamit ak catholique yi ñoom ñëpp ñëwoon nañ daal di yeesal seeni njaal ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Laye ni ku ko wutu nekk Serigne Lamine Laye donc moom moo nekk frère am moom moo ko daal di wutu ci li nga xamante ni moom mooy bopp xalif de Layène également l'observateur jamono boobu ma ngay wax ci jëm ci wàllum succession kii di Moustapha Niass ci li nga xamante ni moom mooy bopp l'AFP nee nañ nag congrès bi dafa war a nekk ab yaakaar bu dëgër wala war a nekk rek ab yaakaar bu tas ñu daal di dem foofu lee ca Saint-Louis benn xale lañu daal di dóor ñu ko dóor sax ay mbokkam lañu bokk na ci ak tontonwam ak yeneen ñaari nit ñoo ko daal di dóor ba daal di koy gaañ nee nañ nag actuellement kooku le tontonwam bi daal di nañ koy teg loxo xale bi sax actuellement mu ngi ci loxo foofu noonu ca aymo également l'observateur ñëw naa ko ñun ci li nga xamante ni moom mooy état bi njàkkare bu mu am jëm ci li nga xamante ni moom moo nekk suñu pétrole ndax baril bi gis nañ ni que dañ koy jaayee lu gën a tuuti jëm ci $60 nag mu nekk ab njaxare jëm ci li nga xamante ni moom mooy koppar jëm ci pétrole. Tribune yéen kay daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag mooy passage Sonko bi mu waroon amal ci nekk li nga xam ne moom mooy assemblée nationale te mu ne nag da ko reporté ndax nag génn ko àdduna kii di xalif général des Layènes ba tax sax ñu ne kon Sonko échappé na ci boycott maanaam boycott bi nga xam ne opposition waroon nañ ko def ñoom nag opposition parlementaire dañ ñëwoon sax duñu teewee li nga xam ne moom mooy boobule face au le premier ministre face au député ngir nag ñëwaat ci ay question d'actualité dañ ko bëggoon boycotté maanaam duñ ca teew kon nag nee nañ Sonko échappé na ci loolu wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy génn àdduna bu xalif général des Layènes mi génn àdduna ak nag ni mu marqué diir bu gàtt rek bi nga toog na ko si jàll bi diggante 2021 la ko noonu août 2021 ba li nga xam ne kon mooy avril 2025 xam nga kon bëriwul dara sax ñëwaat nañu ci engagement bi nga xam ne amoon na ko en faveur de la paix ak cohésion sociale lañ ci doon waxtaan wante it ki nga xam ne moo nekkoon seen ancien porte-parole di Mamadou Lamine Laye fi mu nekk nii moom mooy xalif bu bees bi ñëwaat nañu ci opposition parlementaire bi nga xam ne ñu ne dinañ déposer ab recours devant le conseil constitutionnel ngir nag attaquer li nga xam ne moom mooy la loi interprétative bi nga xam ne woote nañ ko ci assemblée nationale.
alors dañuy jàll ci l'indépendant moom itamit ñëw na ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo jëm ci boycott li nga xamante ni moom mooy les députés de l'opposition moom lañu nar a boycotté kii di le premier ministre foofu la ci assemblée nationale jëm ci ay question d'actualité jëm ci ay laaj ak i tontu li nga xamante ni moom mooy le premier ministre ak les députés de l'assemblée nationale ni ki dem nag gis nañ ni que les députés du parlementaire de l'opposition amaloon nañ benn point de presse ñuy ŋàññi nag ci li nga xamante ni moom la assemblée bi di doxale waaye tamit ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu kii di le premier ministre Ousmane Sonko waaye tamit kii di tamit le président de l'assemblée nationale di El Malick Ndiaye jamono boobu li nga xamante ni moom mooy rapport Cour des comptes ne nañ dossier yi daal di nañ koy jébbal le procureur général. yor bi dañoo fësal seen xët bu njëkk ñu ne nag ab mbirum coowal suuf boo xam ne nag mu ngi amee fële ca Tivaouane Peulh ki nga xam ne nag moom mooy conseil municipal bii di wuyoo Adji Dia ñu ne moom daal lañu tuumal ne dafa daal teg loxo ci lu toll ci kon 266 parcelles ñu ne nag li ko moom sax ñu ne ñu ko moom ñooy ay enseignants ñu ne mbir mi nag mu ngi daal concerné lu toll ci 40 000 hectares fësalaa ne ci li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes ñu ne nag li nga xam ne moom mooy dossier yi ñu concerné transmettre nañ ko ki nga xam ne moom mooy kon procureur général wante ci dikkaat nañ ci palais de la justice mbir mu doy waar bu fa xew ñu ne nag ab couple daal jëkkër ak jabar kon lañ fa condamné lañ fa nag kon teg ay daan li ko waral nag moom mooy dañ doon jaay ay produits yoo xam ne boo ko utiliser sag ndaw day ñëwaat bu dee da nga ko ñàkkoon. ñu daal di dem ci grand panel mu ñëw ñun nag ci xëtu njaatu ci li nga xamante ni bu jot na benn at ginnaaw ba ñu installé li nga xamante ni moom mooy le premier gouvernement ci régime kii di Diomaye Faye nee nañ nag li nga xamante ni moom mooy ay grande décision yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko bokk na ci li nga xamante ni moom mooy citoyenneté ak li nga xamante ni moom mooy ndaw yi ci li nga xamante ni moom moo nekk ay priorité jëm ci wàllum politique bu yees jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy jeunesse bi waaye également wax na ci li nga xamante ni moom moo jëm ci santé publique rawatina ci santé mentale jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ay réforme yu ñu daal di annoncé également wax na ci li nga xamante ni moom mooy adoption jëm ci nouveau statut jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ñu organiser waat secteur parapublic également li nga xamante ni moom mooy grand panel ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy irrigation du Sahel gis nañ ni que fukki at après jël nañu benn tournoi bu bees jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy nourrir li nga xamante ni moom mooy la région jamono boobu nag ñi nga xamante ni dañ leen licencié woon yu jaarul yoon liggéeykat sénégalais ñoom nag daal dinañuy annoncé benn marche rouge niki tey ji jeudi bi. direct news lañ koy jeexalee dañoo fësal seen xët bu njëkk Ndeye Khady Ndiaye yaakaar naa tur boobu nag ku ko dégg rek sax nekkoon na au centre ci li nga xam ne mooy coow diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nga xam ne sax jiyee ju bëri moo koy indil Sénégal moom nag nee nañ gannaaw noppi bi nga xam ne noppi woon na ko ci jamono joo xam ne saxoon ñu ngi ko condamné woon ñaari atu kaso ngir nag yoo xam ne ñu ne daal dañoo jàpp ne doon xew foofu la ci salon ba te nekkul lu dëppook li nga xam ne mooy suñuy aada ñu ne moom nag génnati na wax te nag wax na wax joo xam ne nee na sax moom lii di Sénégal moo ko moom te it ñu ne journal bi nee na dafa ne bu sax en tout cas sollicité dara soxlaa dara ci njiitu réew mi mën na koo am wante it li nga xam ne mu ngi koy joxoñ baaraam tuuma jëmale ci ñi fi ne di jiite réew mi di wane na sax mu ne ñoom dañoo amul reconnaissance maanaam daal nee na jàpp na ne amuñu reconnaissance mu ne moom nag sacrifice yaa xam ne def na ko daal kon gis na ne delloowuñu naar ba lii di xorom sa ñoom journal bi nag ñu jàppee ne kii di Ndeye Khady Ndiaye daal ab dëgg la dëgg nag boo ko déggee soxna Fatima képp koo xam ne day dox rek dëgg bu la jamee dëgg boobu mën na di jafe-jafe ci dox ya mën na koo ralentir ba tax ñu ne kon moom ab dëgg bu mag la une grosse épine ci li nga xam ne moom mooy dox bi nga xam ne ñooñu projet bi ñu ngi koy dox soxna Fatima. alors donc lii moo gënoon fës ci li nga xamante ni moom mooy si bopp yéenikaay yi ñu leen tànnaloon ni ki tey jii nii jeudi le 10 avril
donc dañuy daal dem ci li nga xamante ni moom mooy suñu deuxième partie wu jotaayu seen info dem ci li nga xamante ni moom mooy les points d'actualité les plus phares ñu daal di koy dooree ci li nga xamante ni moom mooy triste nouvelle bu ñu nemmeeku niki tey ji moom mooy génnum àdduna kii di monsieur Mamadou Badio Camara nekkoon président du conseil constitutionnel mu nekk nag artiste bi nga xamante ni wàcc na ci wàllum justice ku ko siiwal sax bokk na ci maître El Hadji Ayibou Malick nekk secrétaire général du syndicat des travailleurs de la justice mu nekk nag nit ki nga xamante ni vraiment mën nañ wax ni que Sénégal ñàkkati na démb gis nañ ni que ñàkk nañ Khalif Dey Layène tey ñàkk nañ suñu président du conseil constitutionnel donc mu nekkaat beneen njàqare bi nga xamante ni Sénégal mu ngi ci ab dëj. effectivement soxna Fatima li tax nag li ko waral mooy ab institution la ñu jiite muy nag conseil constitutionnel. bokk nag ci banqaasu li nga xam ne mooy justice bu Sénégal te nag di ci joué lu am solo parti bu am solo kon. la ca am li nga xam ne mooy conseil constitutionnel d'ailleurs sax maa ngi gis tey sama naataango bi nga xam ne moom mooy Ayoba Faye di fàttali ne kon taxawaay bi nga xam ne. chambre conseil constitutionnel bi mu jiite woon taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci élection yi weesu tax na kon ba daal ak dal nemmeeku nañ ko ci réew mi tax na tam ba ñu mën a dem ci élection yoo xam ne kon élection yu dal la kon nag rafetlu na daal taxawaay bi nga xam ne moom Mouhamadou Badio Camara amoon na ko ci nag bopp conseil constitutionnel bi mu jiite woon comme ni nga ko waxee nag génn na àdduna démb à l'âge de 73 ans mu nekkoon nag ab magistrat boo xam ne ku ràññeeku la jiite woon nag li nga xam ne mooy conseil constitutionnel kon ay at yu bëri ñuy wax sax am na ci benn expérience de 48 ans ci li nga xamante ne moom mooy au sein de l'injustice judiciaire sénégalaise mu nekk parcours bu yaatoo yombul gis nit koo xamante ne dina exercer wu ci fonction jëmale ko ci at yooyu waaw macha allah kon day wala kon yàgg na kete maîtriser na li nga xam ne kon moom mooy mbirum justice ak nag banqaas ba nga xam ne kon mu ngi ca woon dañ koy ñaanal yàlla xaare ko aljana di ko rendre hommage tam ci service rendu à la nation parce que nag ñu mel nii soxna Fatima dañoo nekk ñoo xam ne am na service bi ñu rendre li nga xam ne moom mooy Sénégal yaakaar naa sénégalais métti woon na effectivement te it booy xool ñoom ñoo jël li nga xam ne mooy candidature Bassirou Diomaye Faye accepté ko ba tey mu mën a nekk li nga xam ne mooy njiitu réew mi kon daal dañuy associé wu ak date élection yi également effectivement dañuy associé wu kon ci li nga xam ne nag moom mooy rek njaal national bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy jaale di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko aljana di ñaan yàlla yërëm ko xare ko aljana ñu yeesalaat suñuy njaal bu baax a baax donc dañuy daal dem suñu beneen point d'actualité comme chaque jeudi rek xam ngeen ni dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom moo jëm résumé du conseil des ministres niki démb mercredi le 9 avril 2025 foofule ca palais de la république jiital ko ci kii suñu président son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci communiqué boobu nag ginnaaw ba nga xam ne ni que yeesal na njaalam jëmale ko ci Serigne Mouhamad Makhtar Laye nekk xalif général des Layènes ba mu génne àdduna niki démb wala niki mardi jàpp mercredi yeesal na njaalam ci toute la communauté Layène waaye également ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy 65e anniversaire de la fête de l'indépendance buñ doon def niki aljuma wax na ci ba remercier ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon jàppoon ci ay ci journée bi ba mu daal di réussir waaye également remercier na sax li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum ña fa teewu woon bokk na ci le président ki nga xamante ni moom mooy président Gambie monsieur Barrow waaye également de la Mauritanie ak de la Guinée-Bissau ak le vice-président de la République fédérale du Nigeria waaye également tamit félicité na ay ministre des forces armées ak chef d'état-major général des armées à haut commandant de la gendarmerie nationale ak ay directeur de la justice militaire donc ak ñu mel donc daal di leen féliciter l'ensemble des forces de défense et de sécurité ndax seen engagement ak seen détermination ci journée boobule waaye également ñëw na ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum santé bi également wax na également ci wàllum si wàllum école également ci jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy vie associative yi ñu gën a war a mën a yaatal damay bàyyi rek sama naataango bi mu gën a xuus si li nga xamante ni moom mooy communiqué boobule. waaw soxna Fatima njiitu réew mi it àdduna jëmale ci nag li ñu war a en tout cas gën a promouvoir lii di culture du civisme
civisme ak li nga xam ne moom mooy citoyenneté maanaam nit ki daal li nga xam ne noonu la war a nekkee ak moroom nitam yi li nga xam ne noonu la war a dundee ci société bi kon nekk na yoo xam ne dafa am solo soxna Fatima loolu sax mooy waral da ngay gis ne élèves dañ leen di jàngal li ñu naan instruction civique wala éducation civique ci fi nga xam ne moom mooy biir école loolu moo lay wan tey soxna Fatima bu may wax ak ku ma mag nii laa war a waxee bu ma nekkee ci en tout cas bu may toog nii laa war a toogee bu may dox ci mbedd bi nii laa war a def waruma sànni li nga xam ne moom mooy xotti li may lekk wala leen ci mbedd bi drapeau bi bu ñu koy yëkkati damaa war a taxaw muy yoo xam ne dañ ko war a jëmbat ci nga xam ne moom mooy xele bi soxna Fatima jamono ji muy nekkee ndaw ngir mu mën a màggaalee loolu loolu dina tax kon dina am benn patriotisme benn bëgg boo xam ne dina ko bëgg li nga xam ne moom mooy réewam ba loolu da tax mu ne nañ ko repositionné waat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne nag moom mooy formation bépp fu luy formation rek kon nañ ca gën a dugalaat li nga xam ne mooy mbirum instruction civique bi soxna Fatima wante it njiitu réew mi àdduna jëmale ci li nga xam ne nag moom mooy célébration journée mondiale de la santé le 7 avril pour nag rappeler ki nga xam ne moom mooy gouvernement bi wante itam ministre de la santé particulièrement urgence loo xam nga xam ne kon war nañ mettre en œuvre ay mesures pour nag moderniser bu baax a baax li nga xam ne moom mooy système bu santé bi nee na ci pàcc yëpp waaw parce que nag da ngay gis ne système sanitaire bu Sénégal xaw na am ay jafe-jafe bu dul ay manque de matériel yenn yi ñuy nemmeeku wala en tout cas ay li nga xam ne mooy personnel sanitaire yoo xam ne dañuy faral di grève ak yooyu ak daal ay matériels yoo xam ne peut-être war nañu ko renouveler ba en tout cas mën a joŋanteeg réew yi ci li nga xam ne nag mooy faj ndax yenn saa da ngay gis ne ñu bëri dañuy feebar Sénégal mais sax dañu leen mën a faj dañuy obligé di dem fi nga xam ne mooy bitim réew di faju donte nag am nañ ay médecins yu xarañ ak yu demee noonu mais nag peut-être mën nañ war nañ yokk formation bi war nañ it yokkaat li nga xam ne mooy jumtuwaay yi war nañ gën a assister ñi nga xam ne moom mooy liggéeykat yi kon loolu it àdduna jëmale ci soxna Fatima ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy améliorer prise en charge yu yenn feebar yi lu si mel ni insuffisance rénale lu si mel ni cancer dafa nekk ay feebar yoo xam ne soxna Fatima dafa doy waar te mu ngi def ay jéyee ci li nga xam ne moom mooy population bi da ngay gis sax yenn saa yi li nga xam ne mooy chimiothérapie bi nga xam ne feebaru ñi nga xam ne moom mooy cancer da ngay faral def day indi jafe-jafe ndax lan cheraay bi wala yenn saa yi manqué matériel bi ñun la peut-être tey hôpital bi amul li nga xam ne mooy matériel boobu nga xam ne moom mooy radiothérapie bi ñu war a defee chimiothérapie wala sax tey ñi am insuffisance rénale di war a def ay dialyse soxna Fatima yenn saa yi mu am ay appareil bi leen defal dialyse di manqué ba sax ay nit di ci loru ak yu demee noonu loolu lépp kon war a nekk loo xam ne njiitu réew mi daal ñaax na ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi pour nag ñu taxaw ci ba ñi nga xam ne dañoo am feebar yooyu nga xam ne soxna Fatima day métti loolu te coût bi cher ñu war leen gën a mën a taxawu yooyu daal nekk na loo xam ne soxna Fatima nekk na point yu am solo yoo xam ne kon mën nañ ko jàpp ci communiqué bu conseil ak surtout les maladies mentales également souligné na ko effectivement mbirum maladie mentale yi soxna Fatima xam naa loolu sax ñàkkul kon communication bi nga xam ne Ansoumana Dione def na ko ci kon boo moytul yegg na ci autorité yi parce que nag comme ni ma ko waxee sànq Ansoumana Dione ñaawlu woon na déjà le fait que gisul benn en tout cas cérémonie officielle boo xam ne def nañ ko pour màggal li nga xam ne moom mooy journée mondiale de la santé bi amoon 7 avril donte sax kon dikkaat nañ ci communiqué conseil des ministres bi mais moom dafa gis ne lu toll ni Sénégal waroon nañu en tout cas jëmmal bés bi ak ci benn en tout cas cérémonie boo xam ne dañ ko def parce que nag am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy màggal di ko def te xëy na journée mondiale de la santé loolu ëpp ko solo kon nag effectivement ñaawlu woon na bu baax a baax le fait que Sénégal en tout cas Sénégal defuñu ko célébré wuñu officiellement li nga xam ne mooy journée mondiale de la santé moom Ansoumana Dione nag côté santé mentale moom soxna Fatima man de ci li ma jàpp ak ci li ma xam gisuma kenn koo xam ne mu ngi cay def lu raw li Ansoumana Dione def côté santé mentale soxna koo xam ne lu ëpp ñaar fukki at soxna Fatima daf ko consacré assistance ak suivi jëmale ci li nga xam ne moom mooy les malades mentaux lu ëpp ñaar fukki at laa la wax de xele màgg na fi bu fekkee jigéen la ba sëy góor mën na fee màgg sax ba takk soxna ñaar fukki at ak lu tegal kon bëri na boobu ba léegi mu nekk ci li nga xam ne mooy xeex ngir na àq ak yelleef ngir toppatoo ngir assister ñi nga xam ne moom mooy les malades mentaux rawatina les malades mentaux errants mooy ñi nga xam ne dañoo wéré di ba pare waaw nekk si mbedd bi soxna Fatima ci di leen assister di leen récupérer di leen ki loolu taxoon ba ci temps en tout cas nguuru Abdoulaye Wade mu mënoon taxawal li nga xam ne moom mooy centre bi nekk fële ASAM bi nga xam ne kon te lañ doon toppatoo muy association boo xam ne la kon de suivi et d'assistance aux malades mentaux muy ASAM ba mu amoon benn centre bu mu tabaxoon dafa nga xam ne moom mooy Kaolack dem na ba ci digg bi peut-être si nguur yi mu ñàkk ko xaw ma en tout cas temps nguur en tout cas dem na daal ba centre boobu ñu jëlee woon ci loxoom mais
demande nañ ba tegaat ko ci loxoom ci centre boobu. ci temps Abdoulaye Wade temps Macky Sall di moins. tegaat nañ centre bi ci loxoom ba sax ñu rénové centre bi ñu jox ko subvention bu am solo. instant yi nag man li ma gis mooy état bi nga xam ne ñoo fi nekk. élan boobu noonu buñ ko kase kon nañu gën a gungewaat ki nga xam ne moom mooy Ansoumana Dione ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne soxna Fatima mu ngi koy def li nga ko si gën a jàppale gën ko dooleel li nga xam ne moom mooy subvention xam bu baax a baax mbirum santé mentale tey day lëkkaloog ay psychiatre ñoo xam ne dañuy faj ñoo xam ne dañoo xam secteur bi ñoonu lay lëkkalool ñuy faj ñi nga xam ne ñoom ñooy malade boo demee tey fekk ci centre bi prise en charge gratuite moo fa am ci ñoo xam ne soxna Fatima dañoo amee feebar xel ndeysaan am na benn vidéo bu émouvante sax récemment ñoo xam ne dañ faa ñëwoon ñu toppatoo leen soxna Fatima ba ñu en tout cas mën a démarche fi nga xam ne moom mooy seen ay famille nga gis seen membre famille taxaw di ci def ay témoignages yu doy waar yu am solo kon nag Ansoumana Dione maa ngi woo état bu Sénégal soxna Fatima ñu gën ko dooleel ñu gën koo jàppale ndax nag liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def jëmale ci ñu amee feebaru xel mu gën a jëm kanam c'est important comme ni nga ko waxee rek puisque démb souligné nañ ko ci communiqué des conseils des ministres jëmale ko ci maladie mentaux yi ñu gën leen taxaw yaakaar naa ne du ñàkk ñu ngi jël ay jéego rek pour xool naka la ñuy élargir li nga xamante ni moom mooy les maladies mentaux parce que nee naa boo demee sax en ville da ngay xool ay ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel nekk ci mbedd bi da leen ni que ñi amuñu sax fu ñu dëkk wala seen waa kër fàtte nañ leen lijjanti wuñ leen te yaakaar naa ne loolu te ku feebar koo gis mu nekk ci mbedd bi dafa jógee ci kër loolu nag bu fekkee ne am na koo xam ne soxna Fatima am na ab bâtiment am na koo xam ne da leen koy jëlee prise en charge mais li war kay mooy ngeen jàppale kooku déjà jaratul seet yeneen moyen pour man jarul état Sénégal di xool yeneen moyen jeex na am na lu fi nekk ba pare nañu dooleel loolu soxna Fatima gën a jàppale ki nga xam ne moom mooy Ansoumana Dione c'est important yaakaar naa plaidoyer bi jàll na doyen balaa doyen di ma fi doon alors dañuy daal di dem si beneen sujet d'actualité ànd seeg nag ak suñu agence bu mag bi di agence de voyage Al Madina Travel donc ñoom nag nee naa ñoom ñooy agence complet ndax dañ lay daal di gunge daal di lay orienté ba nga def sa aj wala sa umra ci lu mucc ayib waaye yemuñu si loolu rek ndax dañuy def li nga xamante ni moom mooy GP soit de Dakar à New York ou bien de New York à Dakar donc ñoom mën nga leen contacter seen numéro yi di 77 562 24 24 ñi nga xamante ne nag ils sont hors du pays mën nga leen contacter si 001 347 596 20 36 bu la neexee tamit mën nga dem si seen lien nga def www.almadinatravel.net bu ko defee ngeen accéder ci agence de voyage Almadina Travel lépp loo leen soxla rek ci ay information dinañ leen ko taxaw donc dañuy daal di dem suñu troisième partie wu jotaayu Sen Info cette fois-ci nag ñu dem ci assemblée nationale gis nañ ni que ni ki tey ji le 10 avril moo waroon nekk question gouvernementale dox ci li nga xamante ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak les députés de l'assemblée nationale ni ki tey ji la waroon am waaye gis nañ ni que rapporté nañ ko ba lundi le 14 avril à 10 heures li nga xamante ni nag moom mooy décision boobu gis nañ ni que d'abord ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre moom moo ko njëkk a postulé ci page am Facebook également communiqué bi door a génn ñu jëlee ko fa nga xamante ni moom mooy ci assemblée nationale le président de l'assemblée nationale El Malick Ndiaye donc mu nekk ni ki tey ji ñu rapporté ko lu tax nag ne nañ gis nañ ni que kii di xalif général des Layènes génn na àdduna circonstances yooyu moo tax ñu rapporté li nga xamante ni moom mooy question d'actualité yi waroon am foofu la ci assemblée nationale. effectivement soxna Fatima comme ni nga ko waxee rek li nga xam ne nag kon moom mooy question le gouvernement en tout cas le gouvernement face à l'actualité ki nga xam face aux députés pour répondre ci ay questions d'actualité muy Ousmane Sonko gannaaw bi mu ko amalee waroon ko amalaat devant l'Assemblée nationale kon tey jii lañ ko jàppoon wante aux dernières nouvelles kon li ñu si wax rek mooy dañ ko reporté li tax ñu reporté ko nag njiital jori ñi nee na maanaam génn ko àdduna ki nga xam ne mooy xalif général des Layènes te lu jaadu la ci lu jàpp lu jaadu la donte sax ñi nga xam ne ñoom ñooy l'opposition parlementaire peut-être dañoo jàppale mbirum politique nga xanaa wante nag nañ ko nangul rek kon en tout cas sabab ba nga xam ne moom la joxe nañ ko nangul li tax kon
dese bi moo tax te it loolu it mën nañ c'est compréhensible bien ndax sûr tey waaw lu toll ni ab xalifa nekkit commune koo xam ne communauté dañoo bokk ci Sénégal tey bu amoon jege tamit li nga xamante ni moom mooy Dakar waaw bu amoon lan lañu wax rek ñu nekk fa di def kii mën na am ñu ne kon dañoo en tout cas dañ ko fulaalu loolu demee noonu kon ñu jàppee ko noonu te xam nañ ni ñun sénégalais yi dañoo am suñu gëm-gëm effectivement waaw dañoo am gëm-gëm lool te ku nekk suñu kilifa yi dañu leen fonk lool kon loolu bu ko defoon effectivement mën na am lu mu wane donte nag ñi nga xam ne ñoom ñooy les députés de l'opposition daal wax nañ seen kii la ci am nag mooy ñoom nee nañ lu leen metti mooy li nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre moo ko njëkk annoncé laata li nga xamante ni moom mooy communiqué bu jugee ci assemblée nationale jëmale ko voilà jëmale ko ci conférence des présidents yooyu moom dañ leen koy bàyyi peut être yooyu peut être ñoom ñoo affaire règlement ak dañuy waxee ak disposition yi ni mu war a demee waaw peut être kii moo ko waroon njëkk a wax ak kii moo ko waroon daal loolu la ñuy ŋàññi ndax comme tey bu ñu sukkandikoo ci Abdou Mbow mi ngi wax conférence des présidents ñoom ñoo war a jël li nga xamante ni moom mooy agenda wu lépp luy xew ci assemblée comme nee nañ ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre warul njëkk a annoncé li nga xamante ni moom mooy conférence des présidents parce que bu waree taxaw tamit day mel ni daf leen a devancé loolu dëgg la parce que tam da ngay gis ne saa yu loolu waree am sax assemblée nationale ñooy génne communiqué xam le carrément ne waaw njiit bi daf ñëw waaw kon peut être procédure bi waaw mën na am procédure bi peut être ni mu waroon demee kon bu fekkee da kaa demeewul it ñoom am nañu droit taxaw ngàññi li nga xam ne kon moom mooy loolu peut être leneen lañ ci mën a jàngat mooy ñoom it peut être la tax ñu am lu leen métti ndax dañuy boycotté dañuy boycotté li nga xam ne moom mooy pas le gouvernement face à kii boobu ba sax duñu teew ci li nga xam ne mooy assemblée nationale dañu newoon duñu teew dañu daal dumóoyu li nga xam ne moom mooy assemblée nationale jour boobu duñu ca teew bu loolu amee day tax ba kon effectivement dina am lu mu jur peut-être lu leen neexul ci wàllu boobu soxna Fatima ci kaw loolee sax la ñuy des jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy point de presse bi nga xamante ni ki démb gis nañ ko ni les députés parlementaires ci de l'opposition takku wàllu ak la nga xamante ni moom mooy les députés non inscrits ñu tolloon ci 23 yi nga xamante ni ñoo def recours jëmale ko ci loi d'interprétation de loi d'amnistie bi bu ñu voté woon li nga xamante ni moom mooy mars 2024 waaye également ŋàññi nañ ci la nga xamante ni également moom mooy doxalinu kii di le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye nee nañ daal dafa mel ni dafa gën a jox dayo ci li nga xamante ni moom mooy waa partem di les députés de PASTEF la nga xamante ni moom mooy les opposants donc également ŋàññi nañ ci doxalin bu muy doxalee waaye également tamit wax nañ sax ci li nga xamante ni mooy nit ñi ñëw di seetaan ci foofu noonu waruñu def moins de bruit wala sax waruñu def ay photo jël ay photo wala ay vidéo waaye dem sax ba di def live ci biir assemblée bi te fekk yow da nga ñëw rek assister loolu yëpp également ŋàññi nañ ko yaakaar naa dem point de presse bi li nga xamante ni moom mooy opposition bi ŋàññi nañ ci doxalin lu bëri ci li nga xamante ni moom la ñu doxalee foofu la ci assemblée nationale waaw comme ni nga ko waxee rek soxna Fatima kon lii di opposition parlementaire kon bëri na démb en tout cas loo xam ne tuumaal nañ ko ki nga xam ne mooy njiital assemblée nationale di El Malick Ndiaye ci nag ñu ne dañoo gis ne daal dafa jeng jëmale ci li nga xam ne kon mooy côté pouvoir moom daal loolu la ñu gis ko mi ngi fi wax léegi rek lu si mel ni coow am assemblée nationale te moom moo ko war a téye lu si mel ni kon ay photo wala boog ay jëli vidéo en direct alors que public bi ñoom yaakaar naa bu ñu ñëwee toog seetaan rek te noppi loolu surtout toog seetaan te noppi moom moo war a nekk li nga xam ne mooy seen posture kon nag ñàkkul loolu ki nga xam ne mooy njiital assemblée nationale dina ca jël matuwaay ya nga xam ne moom moo war waaw ndax nag comme que ñoom bu fekkee dem nañ sax bay wax violation des accords ci jëm ci règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu fekkee ne tey ñoom ñii en tout cas bu fekkee loolu am instant yi yaakaar naa waratuñu sax xool ne peut-être nii la doon demee wala nii la doon mos a demee comme que rupture lañ war a daal lépp loo xam ne rek dañ ci doon ŋàññee pouvoir bële ñoom nañu fexe ba buñ leen ca ŋàññe kon nag kii di njiital assemblée nationale na jël ay mesures ba beneen yoon bu avertir li nga xam ne mooy public bi benn yoon te d'accord uñ comme noonu mu dana évacuer leen ñu génn bàyyi nag nit ñi ñu liggéey en toute tranquillité parce que nag dañoo am majorité boo xam ne tey comme ni nga ko waxee rek bu fekkee dañ fay nekk ñi daanaka ñi ñëw ñëpp ñoom la ñuy àndal bu waxee ñu tàccu di def ay bruit mën nañu indil jafe-jafe effectivement mën nañu gêner neex na wala tàccu neexul effectivement mën nañu gêner ñi nga xam ne kon ñoom ñooy les positions parlementaires effectivement kon nag ñàkkul ki nga xam ne mooy njiitu assemblée nationale dina ca jël ay matuwaay mais nag yenn saa yi tam yu mel nii da lay leer na tam gars yi dañ ciy déparé ay mbirum politique yenn saa yi tam dañ ciy raxaale mbirum politique ngir gën a yuuxu gën a kiyal mbiri affaire yooyu yenn saa yi du si ñàkk ñu si boole li nga xam ne kon ay mbirum politique la lu mu si mënti nekk rek en tout cas njiital assemblée nationale li ko war moom na ko def peut-être bu fekkee tam nit ñi tam ñu ngi koy continuer di wéy di ko seetlu di ko gisaat mën na jox ñi la dëgg kon nag lépp loo xam ne rek ay matuwaay lu mu war a jël ngir calme
ak stabilité am ci assemblée nationale moom jiital jëwriñu assemblée di nga xam ne mooy El Malick Ndiaye na ca taxaw ngir nag jàmm mën faa wéy parce que seen liggéey dafa war di am ci calme quoi di am ci jàmm soxna Fatima. c'est important comme ni nga ko waxee rek donc dañuy daal di dem suñu beneen partenaire cette fois-ci nekk boutique Saloum Jidda World Trading alors man nag nee naa duma taay di wax si ñoom ndax seen bagage yu ñuy jaay dafa am qualité bokk na ci ay tapis de prière bokk na ci ay chapelet bokk na ci ay parfum ak ay cuuraay de glace nee naa ndoxu Zamzam pur bi foofu rek nga ko mën a amee donc yow mi nga xamante ni yaa ngi waajal sa demu Makka sa aj wala sa umra jaratul ngay dem ba Makka Medine Dubai pour jënd fa charité mën nga dem ci boutique Saloum Jidda World Trading ndax lépp loo bëgg ci Jidda ci Dubai wala ci Medine danga ko fay fekk ci côté sañse bi également danga fay fekk ay jàllaabe ak ay abbaye góor jigéen xale wala ndaw col mère dañ koy jaay colu pa également ak ay xale yu jigéen miel pur bi tamit am nañ ko dañ jaayaale ay fenugrec donc ñoom waa boutique Saloum Jidda ñu ngi ci 48 rue Floris angle Paul Ola Sandaga Dakar mën nga leen contacter ci seen numéro yi di 77 356 32 32 ou bien sur 33 823 26 avant bu la neexee tamit mën nga def sa commande en ligne bu ko defee ñu daal la koy livrer fépp foo mënti nekk rek ci Dakar wala ci Sénégal alors dañuy daal di dem suñu troisième partie wu jotaayu seen info cette fois-ci nag ñu daal di wax li nga xamante ni nemmeekoon nañ ko foofule ca Saint-Louis mu nekk benn xale bi nga xamante ni ay parents am lu ci mel ni oncle am ñoom ñoo ko doon dóor ak ñaari nit ñoo ko doon dóor ba daal di koy amal ay gaañ-gaañ te luñ ko doon dóoree moom mooy filu câble xamuñu nag lan exactement moom moo waral ñu dóor ko ba gaañ ko waaye fañ ko doon dóoree mooy ci biir kër ga dañ ko am na ku ko doon filmer dugal ko ci réseaux sociaux yi ci li nga xamante ni également moom mooy police wala gendarmerie ci lañ gisee mbir mi ba retracé ko ba jàpp sax ka nga xamante ni moom moo nekk tonton bi ak ñaari ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def boobule ñaawteef xale bi sax mujj nañ ko jël ba actuellement mu ngi ci loxo ay moom mu nekk li nga xamante ni vraiment ñëpp actuellement ñu ngi koy ŋàññi te xale bi am loon lu dul 15 ans donc mu nekk xale boo xamante ni toll na ci âge de puberté nekk na également xale bu tuuti. waaw nekk na image yoo xam ne yu naqari la ci gis-gis nag en tout cas jàpp xale soxna Fatima di ko dóor yu mel noonu yaakaar naa nekk na loo xam ne lu ñaaw la d'abord dañ koy ñaawlu sànq wax nga ko peut-être xamuñu xale bi lan la def mais dañoo jàpp ne rek cause bi lu mu mën ci doon rek soxna Fatima tey lii daal warul am waruñ jàpp xale boo xam ne xale bu ndaw la soxna Fatima dóor ko nii ba nga gis yaram bi yàqu te dóor yi yàgg na trop li gën a métti ñu ne ab câble lañ ko doon dóoree câble électrique imagine câble nga jàpp di ko dóoree xale ak it mel ni ñu ko doon dóoree duñ benn nit ñetti nit nekk na loo xam ne métti na xaw ma nag waaw xaw ma xale bi lan la def nag mais ak lu mu mënti def tey pour man mu dóor xale peut-être mën nga kaa dóor mais dóor bu modéré quoi dóor bu modéré parce que dañuy dóor xale yenn saa yi am na yenn yi pour mu kii ko faaw yar la xam effectivement naan xale xamul yàlla wala xam ne yar mais dafa modération diine muy diine sax muy lépp ci société loo gisee lu nekk dañ naan la dañ ciy dem ak modération kon tey xale mën nga kaa yar mën nga kaa woo waxal ko bu dëgëree bopp mën nga kaa dóor mais dóor ba day yem nekkul dóor boo xam ne imagine lu mel nii moom nañ ko dóor ba rey ko tey am nañ ko dóor xam nga métit bi muy yegg du ko mën supporté mu dee ba gaañ wala ñu laabu ñu ni ko laabu bu waaw duñ ko lor imagine tey nga dóor ko ba def ko benn laabu après ngay dund ak moom nga est-ce que di ko ne di ko xool noonu tey bu nga dóor ko ba tapal bëtam baa nga dóor ko ba damm ko baa nga dóor ko ba yàq loxoom après muy dund ak laabu nga ko ne di ko xool xale boobu mën na am sax benn rancune benn en lay am si yow effectivement day am benn kon nag comme ni may wax rek nañuy modéré yar bi nga xam ne loolu la ñuy yaree xale soxna Fatima ba pare man lu ma gën a métti mooy ci li nga xamante ne moom moo xew nee nañ xale bi yaayam da ko jox tonton mooy maanaam oncle am konk dalay leer ni ku def ñaawteef bi moom mooy juru ko parce que nee naa yow tey sa doom boo ko juree ak lu mu mënti def xalaatoo jël fil câble mën nga jël sax fil chargeur nga dóor ko wala écouteur mais filu câble yaakaar naa koo ko mën a dóor rek dafa fekk ne que du sa doom te yaakaar naa xale boo ko jurul sax nga yërëm ko lu ñaaw la effectivement ko boo ko jurul nga yërëm lu ñaaw la te it nan lay jàkkaarloo ki nga xam ne it mooy yaayam boobu bu magam la moom wala rakam jox la sa doom peut-être nekk na loo xam ne daal image yi ñaawlu la mais heureusement ba li nga wax rek heureusement ba dem na ba loxo ci yoon ba def nañ enquête ba teg loxo ñi nga xam ne kon ñoom ñooy les responsables voilà yoon dina ca def liggéeyam ba ñu daan leen daan boo xam ne soxna Fatima daan bu métti lay doon parce que comme ni ñu ko defee lu métti dañ leen daan yu métti ñoom it ba nga xam ne kon ëllëg it soxna Fatima bu nar a jóg di def lu
ñaawteef yooyu di nga ci bàyyi xel bu baax a baax. en tout cas ñu ngi koy rafetlu bu baax en tant que protection de l'enfant au niveau du département de Kër Massar ñu ngi koy ŋàññi bu baax a baax donc lu ñu mel yaakaar naa ne war na fi jeex xale kenn du ne duñ ko dóor parce que xale kat xamul yàlla yat la xam waaye ak loo ko mënti def ndax sa doom sax léeg-léeg day def loo xamante ni maa la day taani pourtant da nga koy dóor wala doo ko gaañ te ñun ñi tey nekk mag sax jommal yenn ñi suñu bopp pourtant tey suñu yaay wala suñu papa yi bu ñu toogoon fii di wax li nga xamante ni daan nañ ko doon def yaakaar naa duñ fi tax toog te pourtant dóor nañ ñu waaye kenn làggaluñu suñu loxo damul suñu bët pëtul te suñu tànk damul kon yaakaar naa ne yar rek dafa am yoon yenn sauvagement yi waroo ko dóoree nit ko jurul sax waroo ko dóoree asmala xale boo xamante ni 15 ans la am pourtant mën nga ko recadrer mu teg ci yoon sans autant que nga war ko mën a dóor ba war ko mën a gaañ après nga jël ko yóbbu ko hôpital wala ñu jël la ñu yóbbu la prison yaakaar naa ne loolu moom kenn ñaanu ko yàlla ñuy ñaan également moo yem fi donc doyen dafa mel ni suñu émission daanaka jeex na ma bàyyi la rek nga tàggatoo. waaw xanaa di ko jeexalee rek ci xibaar bi nga xam ne it gis nañ ko muy njiital réew Bassirou Diomaye Faye àdduna sax jëmale ci li nga xam ne kon mooy génn ko àdduna Mouhamadou Badio Camara mi nekkoon njiital conseil constitutionnel moom ci président de la République ci postam sax mu ngi xam ne ndekete moom moo nekkoon premier président bu Cour suprême avant kon muy doon président conseil constitutionnel nekk na ndeysaan président Cour suprême waaw nee na nag en tout cas mu ngi saluer li nga xam ne moom mooy parcours benn grand serviteur noonu la ko tuddee un grand serviteur de li nga xam ne moom mooy l'état di présenter tam condoléance ñi nga xam ne moom mooy famem ak ensemble ñi nga xam ne ñooy magistrature yi ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllum justice kon ñu ñu ngi yeesalaat suñu njàll ci famem ak mbooleem magistrature bu Sénégal di leen jox daje ëllëg incha allah c'est important donc toute la rédaction Sen Info ak seneinfo.net teg ñu ngi yeesal seen njaal jëmale ko ci président du conseil constitutionnel di monsieur Badio Camara donc ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di jaale également famille ak ñi nga xamante ni ñoom moom moo nekkoon ay collègue am également ndax tamit dañuy ñàkk Sénégal tamit ñàkk na comme ni nga ko waxee mu nekk serviteur nee na li nga xamante ni moom mooy date élection yi daaw buñ ko amalee yaakaar naa moom loxoom ci la bokk tey bu ñu tabbee ki nga xamante ni moom mooy le président Diomaye yaakaar naa également loxoom ci la bokkoon yaakaar naa nekk na koo xamante ni Sénégal du ko mës a fàtte donc doyen ñu daal di lay tàggatoo rek di la jaajëfal également di jaajëfal suñu ay ñi ngeen ñuy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax suñu ay téléspectateurs ñu ngi leen di remercier bu baax a baax waaye tamit di remercier suñu ay partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy dooleel bokk na ci boutique Saloum Jidda World Trading bokk na ci ICFA Institut bokk na ci agence de voyage Al Madina Travel donc yow mi nga xamante ni bëgg nga ñu defaral plus de visibilité ci li ngay yëngatu mën nga ñu contacter suñu service commercial qui est disponible 24 heures sur 24 sur 77 à 672 76 76 ou bien vous pouvez nous retrouver à Yoff Apixide bu ko defee ñu mën leen defal suñuy ay offre publicitaire jëmale ko ci ay bannière jëmale ko ci ay articles sponsorisés ay publi reportage wala ay couverture médiatiquement donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci suñu plateforme digitale yi di seneinfo.net ak Sen Info International d'ici là prenez bien soin de vous un bon jeudi à vous. lii de nga taxawal sax xaw ma nag ndax man daa yàggul xanaa yàggul taxaw na de